moccu da fay xajale ku ñaar bu sharia nangu wala mu nek bokale moccu bu sharia nangu ñetti shart daf ci wara dajje bu ci manke rek mën na nek bokale yalla way nek ci lañu mëna xamé tamit kay jëfëndiko njabar moy kan shart bu ci jitu moy mu nek ci alquran ci sunna wala ci tur yalla wala ay melokanam lolu bu nekké ci buntu ñaan la ci alquran melni mu jang fatiha ci sunna melni mu wax a'udhu bi kalimati llahi tammati ci ay tur yalla wala ay melokanam melni mu wax ya hayyu ya qayyum teggil ma lama dal ñaarel bi nak moy mu nek tamit ci wax buñu xam buñu mëna deg bu nekké waji da fay mocc ci baat bu soufé wala baat yi muy wax deggoko lolu deganul nit ki dal dikoy nangu wala mu nek ci lamiñu arab ngir amul moccu lu dul ci lamiñu arab dul mu nek ci buntu ñaan dana degan ko dal di ñaan ci benen lak budul lak arab waye nak baña soppi turu yalla yi wala melo wala ay melokanam nga wax ya hayyu ya qayyum top nga dal di ñaan yow ci sa lak ñettelu xatte bi nak moy nga dal di fasabir xolni mocc bi kat sabab dong la nekut waye kay xeccel njeriñ wala di dak lor koku moy borom bi subhanahu wa ta'ala mbokki bu ci ben manke rek mën na tuxu nek ci mocc bu teggu ci bokal yalla ñu bëre ci nit ñi nak duñu am jafé jafé lan moy jafé jafé bi moy soxlaal bu ñuy soxlaal keneen ko dul yalla waji da fay ñew ci ab doomu adama mune ko dama febar dañ ma njabat beutef ma japp ci ki mu ñew da kay wax ah kay fi nga ñew baxna mën na ka nit di dedet deglul man dama la soxla yow dang ma soxla yow da nga wara jangal sa bop lolu moy la jaatu lolu tax ibn baz yal nako yalla yeeram bes ab way dafa ma ci ñew ci mom mu ne ko dama bëgg kat nga jangal tuñu mbokk mi ngir mu ndafa feewal mu ne ko jangaleen ko mu ne ko jang nañ ko way wirut mu ne ko jangaleen ko rek mu ne len ndax mu len jang fatiha ñu ne ko wax kay mu ne jangaleen ko fatiha bo len ko jangale fatiha dana wir naam ibn baz wal ibn usaymin wala burkham khum l'islam yi jitu mu su ñew deg kenn ci ñom ko ubbi bereb ngir nek mo ci kat wala bok ngir jangal ñe febar te febar kat jamono bobu amon na ngir lan ngir tejeel nit ñi tabbi ci buntu bokale bu ndaw wala bokale bu mak